barkeem kon bu ko defee nag may joxal micro bi waa Munawwirus Sudur soxna Jëmbu Njaay ñoo ngi lay laaj faratay jàpp ñaata la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم faratay jàpp juróom ñett la bis njëkk mooy yéene fa seene raxas sa kanam raxas sa ñaari loxo ba ci conca xaalis sa baaraami loxo masaa sa bopp raxas sa ñaari tànk ba ci dojoor doo njaggaam masha Allah leeroon nañu kon bu ko defee dañuy jàll ci ñaareelu laaj bi tey boo doon julli timis ñu rawee la ci ñaari rakkaam boo ñëwee nooy def moo jóg taxaw doo kabaar nga jàng Fatiha akul saar beral ko rukoo sigi rukoo sujjóot toog taay sëlmu masha Allah kon mooy noonu timis bu la ci rawee ñaar rakkaam kon di nga toog ñetti yoon ci biir li nekk dangay leqam jàng sor Fatiha taxawa jàng sor Fatiha benn sa bërëb bello yenn sa bërëb yerwa taxawa bi kabaru amaat taay bu njëkk jotaay ñeent taay bu njëkk taay ñaareel jotaay ñeent taay ñaareel ba julli seen taay ñaareel dolli ci sax ga dolli jotaay sa wël ga beral sama yeeku ba delloo sama ci côté imam delloo sama ci côté càmmoñ ci lu ma ci wari imam ba asotar li baas ak moom masha Allah say Sidi Olof Njaay nee na ku la fekk ci ñaay ngay tëmbee mbeelu mu jël la aj la jiw yoon ba nga àgg fa nga jëm bu leneen toogal war nga Wolof Njaay nee na àdduna ñaari as yi rek da ci am solo astaghfirullah ak asgor comme nañ sax ci astaghfirullah dafa see nee doon asgor ba fu ñu tuddee asgor ñu tudduñu ko Olof Njaay nee na barke ku mu soppi sa jikko barke ku mu soppi saw doxalin dañ caa judduwaale Olof Njaay nee na bu fekkee ku ñëw nga di du waaj léegi waaji romb la ànd ak gaañu te doo xam ne waajaa Olof Njaay nee na ku la fekk ci ñaay ngay tëmbee mbeelu mu jël la aj la jiw yoon ba nga àgg fa nga jëm bu leneen toogal war nga Wolof Njaay nee na àdduna ñaari as yi rek da ci am solo astaghfirullah ak asgor comme nañ sax ci astaghfirullah dafa see nee doon asgor ba fu ñu tuddee asgor ñu tudduñu ko Olof Njaay nee na barke ku mu soppi sa jikko barke ku mu soppi saw doxalin dañ caa judduwaale Olof Njaay nee na bu fekkee ku ñëw nga di du waaj léegi waaji romb la ànd ak gaañu te doo xam ne waajaa Olof Njaay nee na sa dugub mag boo ko fekkee ci dëkk nga war maal ko teewulaa yegg fa nga jëm Wolof Njaay nee na lu nag lekk bay bajantu bay lekk na ko ni muut ak moom ku am sa téeméer di tiitaru am na ko am téeméeri junni ni kella moom waaw kon su ko defee bii moom damay dikk rek su ko defee moom fi lay taxaw léegi yow soxna Aida andil ma ñaari baati wolof yoo xam ne keef lay tàmbale Wolof Njaay nee na kuy fagg buntu tawaaba bu yàggee ñu ubbil la aywa ndil ma beneen Wolof Njaay nee na ginaar gu ñu gàddu yëgul sori waayum ndar waaw soxna Fatou andil ma ñaari baati wolof yoo xam ne raa lay jeexe waaw su ko defee ay waro xalal Wolof Njaay nee na waaw kay kon su ko defee kon daa mel ni ñu jox kàddu gi Serigne waaw kon su ko defee mel na ni foofu la ñuy wàccee kàddu yi. sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawlana wa sallama taslima alhamdulillahi ma sant yàlla li ci Mustafa naqatlu wala sallallahu wa sallama alayhi lahu bil ali wa sahbi wa man walahu tabjid sant Xaadimu Rasul bëgg ko gëm ko boole doy la wóolu sopp ko topp ko te def ko wéetal ak naat la xeral si ko wéetal yëg yëpp di la teesi ku ànd ak mbégte
dib sagam de mooy saa yitte bayit yu leer yu wér yu ànd ak sant defoon ci diine sell mat di sant turam ji moo di Seexuna Abdou Salam jën ji mooy ku baatu day sëkk imam di doom ji Seex Isa di sët ci Bamba waajur wa tedd soxna Muslim Bamba askan wuris kenn moo di yaaram taxool mu xol ko daaw yu yebbe waaram ñen dëkk te moo wax lu ñëw ci ay jikkoom nga jël ko roy matale wey doo masa jum ma doore ko yittem juróy ci xamloom daawar ba ket sell taxool ma ko ma jum duxe ba doona alim ni kam kay arif tey mutasawif mu saxof ba niiwif lii lépp nag da koo jëlit def njumtuwaay ku muy liggéeyal maama mit muy weeruwaay daa sell pas-pas farlu lool te dëggu ku jug di soobu roy jikkoom yi yokku lewet na lool yaatu na boole laadir daa dëddu heddina bëggul dara di riir lépp ma dal di tekk ndaxte de roy baayam ba si Isa ku sell mata roy nan xam ni kii di Seexuna Abdou Salam dadik murid saadix tegum musil dorob ma way di way jiblu xanet na men ka xam nit sàkk la yitti yooni yow teelu nga xam yittem da mooy tasaare dina lislaam ci réew fépp jenn mën na imam defar na ndaw defar jigéen na ku mag defar na ay góor ba nu jagdi ay mag foo mën a jokku boo dikkee dalay defar xool ko moom yittem da mooy jalla defar xamee wulen muridi ku tiijaaram daara bi moom ñëpp a nga fay jàngaay xoolal ko jox daara bi lam fa leeral sant de war na leen si kii leen nitam féer basaan gis ko yow lam sampu nga xam ni mooy ku mag tamat di topp nga dem Kayaar ñam fa defar ñi sant njariñ la tas réew mépp fab di sant gisal mali di firne fii fi Mboro ñi def ba dem ñoo del si fii fi Mboro ànd ak ñeneen ak ñen si fekk tey gërëm jafoon juree ci ñoom de mooy ku am gërëm di jaaja Seex Murtada ku yéeme moom la bi raw ci daxalin ci diine moo ko joxoon digal mu jël ko daal di wéy noo mën a def ko julli ci xam ba wéy kon li mu def lépp tey daajoon ndigal murid ndigal nañ ci farlu tey dëggal jàmbaare ngi di fonk loolu maamam ja lépp ma mat ci fépp moo di waaja sa jëf ci réew mi moo taxit ku ne gërëm xeet yëpp maase àndandoo di ko gërëm ni sa Quran dégg ñu naa la jërëjëf merci beaucoup ak njokku njël ci lii mu jëf nga dégg sax après ça ak jaaraama tenge di génn yaayoo jaaraama dafa taxaw lu bun fi toogee na bilim nga jëf di diine duñ fi dukkal na ko lëf ci bi ñëwoon di jéem a way beeti moom tur wee di Abdou Khadir yi jente moom sab soppe sab taalibe jenn yaaram lu am de yow la jenn yaari yaaram li an na man qadama sayhun musila wa sayhul seytaane ay sunodala loolu de mooy ku jub di dem ñàkkab sëriñ foo mën a jëm seytaane moo doon sa sëriñ jël na ñu def la sëriñ sa xoola fii ak fële fu mën di jëm sa xoola te gëm la wóolu la te day loo nan la su lépp foog ñu jox la tàllal nan la suñuy yokku te naan la jenn ñaaral ñu di murit te doon loolu ta am dal te am itam xam-xam te boole maandu te sax ci seen ndigal di jëf li jaadu ma teg ca naan boole kulir yi lay bay baati nga dégg fon fële